الجن والبشر عن الأنا والأذى بالشكر والبشار أناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بالشكر والبشار أناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بالشكر والبشار نبينا المنتقى أنا السجاد يقول لي من سرا أفوز به وليس يلهو لنا بجانب الدار عاد ربي على قوم القديم له وكان لله بالمختار ذا درار للمنتقى خير خلق الله من خبات عني على المصطفى المختار من المختار كتاب الفتال في مستجير عن الولا وهدان الله بالصوار للقاد ذكر حكيم لا يماثله ذكر من الله بارك والصوار لله Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa inni a'udzu bika wa surriyataha minasyaitonir rajim. Rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi ay yahdurun. Ñi ziar bu baax seen actu 44 ñi ngi leen ziar bu baax ci njiital Serigne Cheikhouna ak ci Serigne Cheikh Dieng ak Soxna Mbose moom sunu yaay la moom. ñu ngi leen siyaar bu baax di rafetlu liggéey bi nag ak taxawaay bi ci bisu tey bi muy sant si Ahmadou Diaw Pakha ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi ñun li ñuy représenté ci daayira bi dañoo bokk ci waa commission culturelle bi nekk di bind wàllu limi xasida yi ak limi alxuraan yi ak salaatu ala nabi yi nga xam ne dañ koy def ci biir mbaar bi am na ci ñoo xam ne mënuñoo jàng waaye dañuy def ay salaatu ala nabi yooyu yëpp dañ koy bind loolu mooy suñu liggéey ci bërëb bi di ci wàllu commission culturelle bi daal ci lañ bokk am ay limi xasida yoo xam ne jotoon nañ koo bind waaye du yëpp nag ndax daanaka liggéey bi day doog a door rek ci suba la ñuy doog a tàmbali liggéey bi. chef de quartier bi muy Baye Ngondi Diaw mook ay naataangoom ñuy faral di toog buntu këram mook ay moromam rek suñuy waajur lañ ak suñuy maam ñoo fay toog di ko jàng muy ay limi xasida yooyu nag lañ leen bëgg a fas yéene digtal am na ci it ay limi alxuraan yoo xam ne am na daara yu ko jot a jàng muy daaray Baye Beyti ak Serigne Issa Ndiaye ak daaray Serigne Abdou Hakim muy daaray Mafatimul Bisri yooyu la ne bëgg a digtal waaye kaamil yi moom xëy na des na nag ndax dañuy doog a door liggéey bi rek bu ko dee ñu digtal leen ko rek dañ jot a jàng ci xasida mooy Mawaahibun Naafi' jàng nañ ci 1268 mooy Mawaahibun Naafi' fil Madaa'in Shaafi ak xasida Jaawartullah fi kitaabi ilaa duxulee jannatu moom jàng nañ ci 160 ak xasida yi ñuy wax As-Sindiidi
moom jàng nañ ci lu tolloog 160 moom it ak xasida wakaana xaqan moom it jàng nañ ci 94 salaatu xala nabi it moom def nañ ci 2017 moom lañ ci def 2017 loolu daal mooy li nga xam ne ñoo bàyyi ngoon muy chef de quartier bi ak ay mbokkam ak ay am di jaamam ak ay xaritam ñoom ñoo jàng loolu ay suñu waajur loolu nag dañ koy rafetlu ndax bàyyi nañ xel bis bi bàyyi xel goo xam ne tax na sax ngoon yi jàng ay limi xasida di ko def ci bis bi kon loolu dañ leen ci sant di leen gërëm ndax loolu kawe na ci ñun daal ndax suñu ay kilifa lañ kon ginnaaw ñi ngi bàyyi xel liggéey bi noonu rek suñu xel day gën a daal liñ jot a jàng ci kaamil alxuraan nag fukki kaamil rek lañ jot a jàngagul waaye des na moom kaamil yi moom des na lu bëree bëri xam naa rek foofu lañu yemale suñu kàddu rek alhamdulillahi alladi hadana li sayxina man xad waxa radana mbokki julli ji mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar te jiital ci nuyoo bi ak ziar bi di ñaanal bu baax wax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassir muy yàgg fi lool te ànd ak wér ba li nga xam ne moom la fas yéene liggéeyal maamam ja Seyxul Xadim mu eggale ko ni mu ko bëggee ci barkeb xasida yi noonu la ñuy ñaanal it suñu yaakaar yi tey ak ëllëg muy Serigne Thierno Diaw Pakha sultaanul aarifin wa mexrafatul xaarifin bu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkeb xasida yi di siyaare it suñ acte 44 bi nga xamante ni ñoo ñu dekk seen micro di leen jox seen wàccuwaay te it di leen sant bu baax di am mbégte ci ñoom di leen ñaanal it seen site bi fépp fu ab site di egg yàlla na fa egg ci barkeb xasida yi di leen ñaanal bu baax mu doon ay télé mu bokk ci télé yi nga xamante ni mooy télé yi nga xamante ni mooy télé yi gën a kawe ndaxte ñun waa daayiratu Asaxil dañoo amul lu dul bis bi kon bis bi képp koo xamante ni jàppal nga ñu ko rek wala nga fonkal ñu ko bu boobaa daan la fonk ndaxte daa doon bis boo xamante ni ci la ñuy sant Serigne Ahmadou Diaw Pakha muy dellu ci cant ga nga xamante ni moom la doon sant borom Touba te ku ne sant Cheikh Ahmadou Diaw Pakha mooy sant borom Touba te sant borom Touba mooy sant yàlla te sant yàlla dara da koo gënul ci àdduna kon ñu ngi nekk ci ak sant waa daayira Asaxil nag di ko def buñ tabaskee ba am juróom benn fan wàccaay wi nag metti woon lool taroon lool waaye nag ñu ànd ceeg ndimbalu sëriñ bi ànd ceeg ay président bi suñu Alaaj Cheikh Diaw ànd ceeg président organisateur bi Ibrahima Diaw ànd ceeg président bureau bi suñu Sultaan Diaw ak suñu Thierno Diop mi nga xamante ni ñooy seetu mu nekk liggéey boo xamante ni liggéey bi jafe woon la waaye it doon am mbooloo moo xam ne mbooloo mu tënku mu am jom te am fula ñoo àndoo woon rek tënku doon ab commission yoo xamante ni commission yi dajee woon nañ rek fonkoon seen i réunion fonkoon seen i waxtaan moo waral tey bis bi mel nii waaw bés si Ahmadou Diaw Pakha moom népp nu mel rek war naa mel na ko gën a kawe moo taxit maanaam sant nañ ci loolu daal am nañ ci mbégte di sant maanaam képp koo xamante ni teew na ci bis bi rek muy dëkkandoo yeeg kilifa yeeg njabootu sëriñ bi yëpp ñoo ngi leen sant képp koo xamante ni surtout si Ahmadou Diaw Pakha la ñoo ngi am mbégte ci yow te di la sant ndaxte ñoom ñëpp taxaw nañ ci niñ ci war a taxawee ndaxte bu fekkoon ne ñun dong la mën naa ne bis bi kon du demee nii waaye bis bi kawe na njort mën nga ne sax ay gone ni nga xamante ni maanaam moom la taxawal mën nga ne ay gone xëy na sax mënuñoo taxawal lu mel nii waaye bu demee ba mel nii rek kon suñ kilifa yi ñoo ci jàpp waa daayira tarbiya bi it ñoo ngi leen sant bu baax baax di leen gërëm waa daayira bi nga xamante ni ñoo daayira Mahabbatu Abdul Xadim di daayira bi nga xam ne moom la ñuy wax daayira dimanche bi ni ñoom Serigne Cheikh Thiam ñoom it ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm di am mbégte ci ñoom goro yi nga xamante ni ñooy goro yi waa kër Serigne Thierno Diaw tamit ñoo ngi am mbégte ci ñoom te di leen sant bu baax baax di leen gërëm di sant it bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy dëkkandoo yëpp di am mbégte ci ñoom ni ma ko waxee woon ñi ngi santaat yéen waa site bi nga xamante ni yéen dikk suñ micro yi suñu Seexuna ak suñu Seex ak soxna Mboose ñoo ngi am mbégte ci yéen kon ñu ngi wàccee foofu suñu kàddu rek ba benn yoon incha allah aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi fii ci kër Serigne Thierno Diaw moom Serigne Modou Diaw Pakha tey ku ne xam ne ñi ngi ànd ak ñoom ci bis bu yi nga xam ne moom la ñu defal Serigne Modou Diaw Pakha ginnaaw bi ñu egsee ànd nañoo yéen ci sëriñ bi waaye ànd ak yéen ci bërëb bi nga xam ne ci la ñuy defee njàng mi ñëw ak yéen ci waañ wi nga xam ne ci la ñuy fàggoo yëfi paale yi nga xam ne mooy ndékki yi ngeen doon defaral teeralee gan ñi ñu ñëw fii nag tey ci waañu mag bi nga xam ne ci la ñuy defaree berne yi nga xam ne moom la ñuy bernelee gan yi Serigne Touba yi nga xam ne ñoo wuy ci sëñ Thierno Diaw tey ci bisam bu màgg bi nga xam ne moom lay defal waajuróom ba ànd koog mbokk taalibe yi nga gis donga yi ak taalibe yi kenn ku ne ñoom si ñoom laxasaayu nekk ci liggéey bi ñu ñëw fii fekk leen ci waañ wi fas yéene waxtaan ak jëwriñu waañ wi muy Serigne Massey mu jiite waañ wi Serigne Massey ginnaaw bi ñu leen fekkee ci seen bis bi nu ngeen ko dundee tey waaw auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw biñ nuyoo mbokki taalibe yëpp di ziare waat bu baax a baax di dellu di santaat Serigne Touba Khadim Rasoul santaat Cheikh Ahmadou Diaw Pakha di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba naa lim yéenee liggéeyal borom Touba mu yeggale ko ni mu ko bëggee di ñaanal tamit suñu wasila muy Serigne Thierno Diaw ibnu Cheikh Ahmadou Diaw Pakha di ko ñaanal liggéey bi mu sumb mu yeggale ko te ànd ak wér te yàgg fi lool yàgg ñoo jiite ginnaaw loolu ñu ngi ziare waat ñëpp
di wax ne tey jii ñu ngi santaat bu baax a baax nekkaat ci 8e édition bi nga xam si ni ñi ngi koy defal Cheikh Ahmadou Diaw Pakha di ko sant ñu jiital ñu ci jëwriñu waañi ñu tuut ci lool nag waaye nit moom daanaka njiit mëntu ñàkk te loolu rek doy na ak cant nekk ci say morom ñu jiital la ne la yow yaay jëruñu waañ wi kon ñu ngi ci santaat bu baax a baax ñu ànd kook ay jëwriñ Baye Saliou ja ànd kook Serigne Soundane sëñ Pape Diouf Abdou Diaw di santaat Serigne bi daal ndax xam ne tey suñ xol dafa seet te dañoo woote ñëpp wuy suñu muy waa Louga ñi teew ak waa koñ bi ak ñëpp teew nañ kon ñu nekkaat ci liggéeyu Serigne bi te xam ne amuñu lu dul Serigne bi te lépp luñ am Serigne bi moo ñu ko may kon lépp lum santaane rek dañoo war a bàyyi lépp rek ñëw teew ci waaw ñu nekkaat ci nii di santaat Serigne bi daal di santaat waa ASOS bi nga xam si ni ñoom tamit bàyyi nañ seen yitte ca fajar ñëw nekk ci mbana yi taal ko nekk ci ñun daanaka rek dañoo topp seen ginnaaw nii di doxal nii rek waaye ñoom daanaka ñoom ñoo doxal lépp waaw ñu ngi leen di santaat bu baax di leen ñaane liñ bëgg ñoom ñoo ko xam yàlla na ko Serigne bi defal di leen santaat tamit yéen ndax sonn ngeen ci boobu ba nëga ni ñi ngi ci wàccaay bi nekkaat ci waaye kon nag amuñu lu dul Serigne Thierno Diaw Pakha ñi ngi koy ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal murid yëpp di wax ne daal suñ xol sedd na di wax ne ñi ngi ànd ak mbokki taalib yëpp liggéey bi comme ni ko jëwriñ yi bëggee rek ñu doxale ko noonu ba liñ ci sàkku ci ñun ñu gisee ko noonu. jërë ngeen mu mel ne bi ñu ñëwee gis nañ ci biir waañ wi di gis maa yi xaw a bari ba tudd nga ASOS diggante daayira sëñ Thierno Diaw ak ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi relation boobu lan la. waaw relation bi moom Serigne bi moo ko waral ndax diggante daayira bi ak ASOS bi du mel naa ne du édition yi ñu def yëpp dañ ko ànd ak ñoom kon kóllëre gu yàgg la te Serigne bi rek moo tax ñuy jëf ñun taxuñu ñuy jëf ñeneen taxuñu ñuy jëf fépp fuñ ne cant gi jub si na buñ leen fëggee woo leen dañ ñaan ñu bu bis ba ñun ñoo fa njëkk a teew te wane nañ ko tey bu bis bi ñëwee ñoom ñoo fi njëkk a teewaat kon Serigne bi rek lañ leen di bàyyeel ndax ñoom jàppewuñ ñu suñ jëmm yi ñoom jëmmi Serigne bi lañ ñu jàppee ndax ñoom Serigne bi la ñuy liggéeyalul ñu te bu bis ba da nga xam ne Serigne bi lañ leen fay ba mu xam ne fay na leen waaw di leen ñaanal nag seen ASOS bi fi ñu bëgg mu yegg fa yàlla nag fa Serigne bi yeggale. comme niñ ko defee ak daayira bi nga xam ne ñoo dëkk fii ci kër Serigne Thierno Diaw di dongay tërbiyu comme niñ ko laajee Serigne Massé ñu mel ne fekk nañ fi association boo xam ne mooy jeunesse bu Touba Ndamaatu ñoom it ñuy liggéey bu am solo fépp foo dem ci mbir yu mel ni da nga leen ci fekk tey ñu fekk leen fii ci kër Serigne Thierno Diaw fekk ñu taxaw ci ak jëwriñ ñi ñuy wax Serigne Cheikh Ndiaye ñu laaj ko moom itam nan lañ dundee bis bi. waaw jërëjëf suñu Cheikh ñu ngi ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu liggéey bu baax a baax di wax ginnaaw buñ sante yàlla jul si yonent bi di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di ñaanal Serigne Thierno Diaw mi suñu borom yàggal taxawaayam ndax ku ne xam ne ne dëgg jàmbaari Serigne Touba la waaw ndax liggéey bi mu def si lig Ndamaatu gi ku ne gis teg na si sa bët dëgg yàlla mënuñu ko woon a ñàkk ñun waa Ndamaatu kon di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko bu loolu jàllee ñu ngi sant waa daayira bi nga xam ne moom lañ fekk si jëwriñ Baye Cheikh buñ ko tuddee mel ni tudd nañ ñëpp rek si daayira bi ñoom yàlla daa dogal ñu bokk koñ bi ñun ñi nga xam ne bokk nañuy daayira ñun ñi waaye dañoo xalaatoon ne war nañoo taxawal association boo xam ne day xëy vendredi suba gi ñuy liggéey ñuy bale koñ bi biñ ko defee nag sax si lu mat ñaari at ñoom it ñu gis suñu liggéey rafetlu ko lool ba bés bu ñu am rek danañ ñu ko yëgal ñu ñëw taxaw ci ndax suñu association bi maam association lañ ko tuddee waaye doxinu daayira lay dox lépp lu sëñ bi bañ ci dëkk bi dañ koy moytu bu baax suñu association bi te it doxinu daayira lay dox loola waral waa koñ bi yëpp rafetlu liggéey bi ba bés bu ñu am rek ñu woo ñu si ndax ñoom ku leen xool seeni doxin rek nga xam ne doxuñ ci dara caaxaan kon képp buñ amee bis képp kuñ xool ba boole la ci bis bi rek xamal ne yow sa doxin rafet na loolu it ab soññe la ci ñun moo tax bis buñ ñëwee fii rek yàgg nañ ko ànd ak ñoom ndax lu ma juróomi at a ngi nii ñu koy ànd ak ñoom bis buñ ñëwee rek danañ fexe ba lañ doon séentu si ñun ñu gis ko waaw di leen sàkk si ñoom ñaan bu baax a baax doole ñoo ñaanal association bi nag mi ngi nii association Jeunes de Touba Ndamatou waaw di yeewoo fii si Ngelamu njiit li suñu Baye Karim Badiane vice président Serigne Touba Diop man may seen Cheikh Ndiaye di porte parole bi waaw fekkee amandoo beneen laa di ñu. waaw kay jërëjëf mu mel ne danañ laaj rek diggante relation bi. diggante association ak daayira. wax nga ne benn la dox nañ daayira ngeen doxee waaye ci biir association léeg-léeg mu xaw a waroo. ndax yéen bokk ngeen ci association yi wala li nga wax dëgg-dëgg mooy association bi ak daayira bi benn la moo tax relation bi ak seen diggante ak daayira bi mu demee nii. waaw ñun wax dëgg yàlla maam nit ñi daayira di doxee sa ajuma si ngoon ñuy lali basang di toog ñun
doxin bi ñuy dox mooy bale ak lu demee ni bale daal mooy suñ priorité. waaw lii nag mooy liggéey bi nga xam ne yàlla daa dogal ñu siy woo muy wàllum programme yeeg yooyu it dañ ciy yëngu waaw bale daal ak programme mooy suñ priorité. waaw liggéey bii ñuy def nii sax si lañ ñu gisee man waa xidma bu jumaay Touba nga xam ne am nañ bis boo xam ne altine ci suba ñun ñooy dem bale jumaay Touba ja kon loolu liggéey bu rafet la kon waaw loolu day wan ni rek dox bi ñuy doxee waaw doxin bi ñuy dox rek moo rafet ba ma am ñu bëri daal ñu ngi ñuy soxla fi mu toll nii ndax doxin bi ñuy dox. ñu ngi lay ziar bu baax te dina fay am nuyoo. Maam Faty dañu bëggoon a xam seen taxawaay fii nii ci kër sëñ Thierno ak liggéey bi ak daayira Al Sakhir nan lay doxee ci yoon bi fan la fi mu commencé ba fi mu egg tey jii nii. waaw ñu ngi lay ziar bu baax tey ziar mboolem ñi ngeen àndal liggéey bi tey am ak cant ak mbégte bu baax te di leen ko seedal te di ko seedal sëriñ bi daayira bi nag moom li ko saw mooy liggéeyal Cheikh Ahmadou Diaw Pakha rek ci lay xëy ci lay gont te loolu tamit moom moo ñu war comme que sëñ ma Diaw Pakha moom lañ yaakaar kon nag liggéeyal ko rek moom moo ñu war waaw. daayira bi mu commencé ak léegi yàgg na doxin bi ndax jéego yi mi ngi gaaw ak suñu mbokku jigéen yi nga xamante ne des fois dañuy xaw a saagane daayira waaye ñu gis ne ñoom am nañ ci ay pëstef yu baax a baax ku ci mel ne soxna Khady Diaw nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci daayira bi ak tout tànk yi mu yor ak ni mu naqaree yor waaye ñu gis liggéey bu mag bi muy def ci daayira bi depuis mu ko commencé ba léegi loolu ban yëg-yëg ngeen ci am yéen ñi nga xam ne da ngeen a bokk ci ñi gën a jege sëñ bi. waaw ñu ngi santaat bu baax si laaj bi ñu ngi amaan mbégte bu baax di wax ne daayira bi moom bañ ko sosee ba léegi matagul ñaar fukki at te boobaa léegi ku ko gis xam ne lii yokkute la ndax maanaam cant gi ñuy def nga xam ne cant si Ahmadou Diaw Pakha la biñ ko commencé léegi ren la si juróom-ñetti at te lii nii boo gisee xam ne yokkute la ndax bañ koy njëkk di def booba café lañ def ak miskit ak yooyu te tey xam ñu dem bay rey ay ñaari gileem loolu ak yokkute la ñu ngi ciy santaat Sëriñ Tuubaa bu baax te di ci sant si Ahmadou Diaw Pakha ndax lépp moom la loolu la ñuy wax ne liggéeyal ku baax amul asaar te di sant bu baax soxna Khady Diaw mii ndax lépp moom la ndax moo fondé woon daayira bi ndax tey ji bu ñu demee ba xale yi nga xam ne dañ leen daan jubbanti tey ñu dem organiser lu mel nii di ko dundal wax dëgg yàlla ak sant lañ ciy am te di ko ñaanal moom ti muy gën a yàgg suñu kanam di ñaanal Sëriñ Thierno Diaw mi nga xam ne moom lépp moom la di koy ñaanal fan wu gudd ak wér di ñaanal mboolem ñi nekk si daayira bi ak mboolem ñi taalibe yi nga xam ne ñoom lañ bokkal kër si Ahmadou Diaw Pakha di leen ñaanal ñu yàgg a taxawee lii te di leen ñaanal tawfeex sëriñ bi di ñaanal bu baax soxna Maam Jaara mi nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk daayira bi di ñaanal waa daayira Al Sakhir yëpp ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ŋànk kii bi daal. waaw ñu gis ci sa wet soxna Maam Jaara Diaw yaakaar naa duñ ko présenté doom la ci sëriñ Thierno bu baax ñuy taasu ci moom barke ak soxna Khady ñu bëggoon a xam moom taxawaayam bu baax ci daayira bi moom ci membre yi ban membre la ci membre yi. waaw ñuy santaat baax ci laaj bi di wax ne taxawaayam moom mooy lépp luy jëmale daayira bi kanam rek ak lépp loo xam ne luy jëmale daayira Al Sakhir ci kaw ca kanam loolu rek moom mooy taxawaayam ci daayira bi te tamit ñu ngi ci amal ay xalaat ak ay nosu yoo xam ne tey jii buñ ko defee loo xam ne daayira bi day jëm ca kanam loolu tamit ñoom ñu ngi koy def saa su ne ak soxna Khady amul benn yitte boo xam ne lu dul yitte daayira Al Sakhir rek loolu la am kon nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax seen taxawaay gën a yàgg ñu gën a man am kàttan ak wér ak gudd fan ba lépp luñ yéene ci daayira bi ñu def ko comme niñ ko bëggee te ànd ak ngërëmu si Ahmadou Diaw Pakha. ok kon mbokk yi ñu ngi leen di rafetal di wax ne ki ñu doon waxtaanal nii mooy soxna Maam Faty Mbacké kenn la ci ku ñu dénk ci Serigne Thierno Diaw di sët ci Serigne Bara Mbacké moom Serigne Touba kon yaakaar naa ni Mbacké Balla ak sa mën nañ taas ci moom barke bu baax a baax di leen wax ni ñoom ñooy waa daayira Al Sakhir bi nga xam ne fii nii ci Touba Ndamatou ñoom ñoo ko yor di ko doxal bu baax. lillahi hamdi wa lil ma'i hadiyatuna sallallahu allazi ahnani al-qadari sakartu rabbi ala khairil wara wa bi yanwali khairi azadari wal qadari yanwal azali siwa sadika zanadam bijay Ayat Rabbi
غزلت ذا سفار حماني الله بالقرآن مهتديا عني بلا أسد أو يقتل أو قرار حماني الله بالقرآن مهتديا عني بلا أسد أو يقتل أو قرار فازت كلامي بمدح المنتقى وبي كفاني الله در الماء والسار فازت كلامي بمدح المنتقى وبي كفاني الله در الماء والسار يثني على الله والمختار في أباد كل وربي كفى لديك بالبسار ظلمي ما دون إثبات وبشرني لجنة الخلد رب الجن والبشر ظلمي ما دون إثبات وبشرني لجنة الخلد رب الجن والبشر ظلمي ما دون إثبات وبشرني لجنة الخلد رب الجن والبشر القرآن مهتديا هني بلا حسد أو يقل أو قرار فازت كلامي بمدح المنتقى وبي كفاني الله در الماء والسار فازت كلامي بمدح المنتقى وبي كفاني الله در الماء والسار يثني على الله والمختار في أباد كل وربي كفى لديك بالبسار ظلمي ما دون إثبات وبشرني لجنة الخلد رب الجن comme niñ ko àndee woon ak yéen ci suba ba léegi tey ñu ngi fii ci fekk nañ fii waa Ahlu Café ñoom itam ñu fare ci fànn gi nga xam ne moom lañ fare muy sekk café di jox taalibe Serigne Touba yi ku xam café xam ko ci yoon wi ku xam café xam ne murid yi fu ñu daje fu ne faawu café gi di ñëw ci ñoom ñu koy xewloo ndax li mu doon ci sëriñ bi ñu fekk fii jëwriñ ji ñu fas yéene waxtaan ak moom ci moom mi nga xam ne moo jiite waañu café yi sëñ bi bisimilah loo bisimilah Xadim barkeb Seydi bi lañu far barkeb borom Touba ñu ngi siyaare mbokki taalibe yëpp tey siyaare mbokki murid yi jàkkaaroog ñun café gi moom ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax café gi moom dañuy sant bu baax borom Touba moom mi ñu toog fi xele café moom waaye tamit di santaat bu baax borom bis bu màgg bi waaye tamit di sant bu baax borom bis bu màgg bu tedd bi di Cheikh Ahmadou Diaw Pakha sultaanul arifin koo nga xam ko ci suñ Touba ak sant suñ Touba ak bëgg suñ Touba tey nag ñu wëlbati ko di ko sant moom suñu Diaw Pakha kon dafa mel ne dañuy sant suñ Touba rek ndax wér nañu naññi suñu Diaw Pakha bu ñu ko santee mu jëlaat sant gi jox ko suñ Touba ñun mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo nekk ci daaree café ji ñuy sant bu baax jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi ku ci mel ne suñu sultaan ak suñu mambay wadd di sant mbokki taalibe yëpp nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéeyu café gi ne café gi moom nii rek la ñun moom lii dong moo ñor muy liggéeyal suñ Touba tey dañ ci liggéeyal suñ Touba ndaxte dara gën a fort ngay murid di toog di jàng xasida ak di sant borom Touba nga jug di leen berndel ci café suñ Touba gi nga xam ne moo ko indil boppam di ab sëriñam waaw nga xam ne mooy café suñ Touba café gi mën nañ ne café suñ Touba la te café suñ Touba la sax ndax suñ Touba mënu ko indi moo na ko fàggul li mu ci wax nag bëri na lool li mu wax ci café xissa yi mu wax ci café bu ma ko doon lim fii ba suba di jeex ndax bëri na lool ñu ngi tuub baax a baax dafa mel ne kàddu yi duñ ko jékkoon danoo bett lool ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax tey siyaare baax mbokki teel bi nga xam ne ñoo tàllal seen caméra bi te di leen jaajëfal baax ci suba ba tey yéen a ngi ci liggéey bi di leen xamal ne ca kaw ca kanam rek ci barke borom Tuubaa maa ngi tuub bu baax kàddu yi moom maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax. macha allah. وكان لله بالمختار ذا
هني على المصطفى المختار من المختار كتاب القتال في مستجير عن الولا وهدان الله بالصور للقاد ذكر حكيم لا يماثله ذكر من الله بارك والصور لله حمدي وللماء هديتنا صلى عليه